pour que lii Amadou Cheikh di wax ñu def ko bu mu ñëwee Mbilor nag woote Waalo yëpp wuy si ko Mbilor mi ngi nekk à 5 kilomètres de Dagana géwal bu fa nekkoon bi ñu ne ko géwal bi bàkkal Sidiya bàkkal Brak géwal bi ni moom Brak lay bàkk mais kii muy wax seef la te moom xamul nu nuy woyee seef Sidiya ni ko lu tax doo ma woy mu ni ko déet yow yére tubaab ngay wax làkk tubaab ngay wax polo tubaab nga am donc man mënu ma la woy loolu yëngal Sidiya lool boo ko yëngalee Sidiya ni leen danaa woote ci gannaaw ëllëg sa ci ëllëg sa Sidiya dem ci dex gu ñuy wax taway mooy fii nekk ci pont Richard-Toll mu ñëw ba ca dex ga génnee yërëmam yu fa nekkoon yëpp yi nga xam ne redingote la cravate yaag binocle yi mu doon takk yi sànni ko ci dex gi ñu jox ko koddaay mu duggaat ci dex gi sangu bu mu sangoo comme nu Brak yu njëkk yi daawoon sangoo ci biir dex gi sangu fekk am na benn jaamam ba nga xam ne jox na ko benn jën nuur mu nuur ci dex gi génnee jën bi beneen jaamam jox ko benn dugubu suuna ak dugubu sorgho mu génnee ko taxaw nag ki la ko nit ñi nag ni leen bés ni ko tey déggatuma tubaab bu ma kenn wooye Sidiya Léon Diop nu may wooye Sidiya ndaxte yàlla bu tubaab bi ñëwatee il faut que mu ngeen interprète ki la delloo na këllëg sa waat Mbilor ki la ko géwal ba ma gerteel la tudde ma gerteel déggan mbaay way ko wayu baayam xam ni mooy bàkku kër baayam mooy bàccu kër Béthio mooy gàjjaar yi wayal ko gàjjaar yi wayal ko tam bàkku Brak xam nga Brak bu nit ñëpp daje ko duñu ko wax baragoo sëngu ñëpp sa doole may na la nga rey ndeyu nit bàyyu nit damay bëñam xar kiinam ndën ko xarum pepp ni ko lekkal bu lekkee bu ko neexee lekk bu ko neexulee tam nga rey ko donc benn hymne de toute puissance tubaab bi yëg loolu envoyé fa benn mission di waxante moom mu ni moom déggul français ba Sidiya defee loolu ànd ak Lat Joor ànd ak Amadou Cheikh ñu xeex tubaab yi saalit gañe tubaab yi mais jamono yooyu dafa fekk tubaab yi am problème bu rëy en 1870 ndax fekk na Prusse Bismarck gañe France ba daan ko donc France amatul doole bu mu xeexee ñoom te Sidiya yëg na ko ci li ko Sidiya wax ak ñoom Lat Joor leen kaay ñu ànd ndax yëg naa ni seen dëkk Prusse dafa leen envahir ndax ñoom Lat Joor xamuñu woon luy Prusse mais moom xamoon na amoon na ay information ci ay xaritam gouverneur Valère nag bu mu xamee ni léegi Sidiya am na doole ci la gouverneur Valère ki boppam changé ni nag léegi il faut mu jox doole Sidiya te am na benn dépêche bu gouverneur Valère bi signé 17 décembre 1869 mu reconnaître échec domination française au Waalo gouverneur Valère wax ci lii le Waalo tout abandonné à lui-même s'est insensiblement entraîné par d'habiles meneurs comme Sidiya et n'attend qu'une occasion favorable pour secouer nos dominations et servir de trait d'union à nos ennemis du Kayor et du Fouta Toro. Déjà, l'insubordination est à l'ordre du jour et tous les chefs qui sont pour nous ont abandonnés par l'urgence et un des 5 chefs de cercle, Léon Diop, annonce hautement son intention de redevenir seul maître de son pays et entretient au vu et au su de tout le monde des relations amicales avec Lat Joor pour agir ouvertement contre nous. ci la Sidiya nag dem fab yeneen chef de canton yi moo doon Yoro Boli Jaw beneen wujjëm bu nuy wax Joos bu di Yamar Mbodj tubaab bi nag dem utiliser famille rivalu Sidiya mooy Joos yi pour que ngemb leen ci la Yamar ànd ak famille Jaw ñoom famille la ba nga xam ne duñu ànd ak tubaab yi ñoom fekk na lu ma téeméeraat ñi nga ànd ak tubaab yi ba fab seen genn wàllu famille sax yóbbu ko Ndar mooy ñoom chimère ya ngay dégg yeeg yëpp ba ñoom ñu dem ànd ak tubaab yi famille yooyu ñoom la ñoo dem ànd ak tubaab yi coalisé dem di xeex a Sidiya et ba famille yooyu coalisé nag dem di xeex a Sidiya ci la demee wutu wàllu ak ay nitam Mauritanie ndax doomu ndeyam ku seen ñaar yaay bokk ndeg baay Elli njëmbate jur Elli ndate jur Sidiya ci la Sidiya dawee làqu Mauritanie jëli fa doole mais ba fa Sidiya nekkee Sidiya day jóge gànnaar jàll dex gi fetal tubaab yi delluwaat chaque fois mu def ko tubaab yi ñoom itam dem fekk ay naar yu weex ndax Elli Ngembat Bourtraza métis la woon amoon na ay doomu baayam naar yu weex tàng ya nga xam ni mu nekk émir neexu leen tubaab yi dem commencé jox ay gànnaay ak neexal ñooñu
pour ñu xeex seen doomu baay léegi Sidiya xajatul gànnaar Sidiya jàll si fekk na ba Sidiya jàll see tubaab yi dindi nañu Sidiya destitué ko dem fab Yamar Mbodj def ko léegi chef supérieur du Waalo en janvier 1875 gouverneur Valère fab Yamar def ko chef supérieur du Waalo Yamar boobu nag moom la tubaab yi jàppale mu ànd ak Jaw pour xeex Sidiya danaa leen nettali benn histoire ci diggante Sidiya ci boppam doomu ndeyam nga xam ne nga bokk miin ba nga xam ne teejeeg la ñu koy wax gille moo doon soxna Yamar jour bu Sidiya révolté te Sidiya xam ne Yamar dafa naan ànd ak tubaab yi Yamar dafa fab benn peloton loolu Sidiya dafa fab benn peloton 15 soldats ni leen bettal leen ma Yamar njàngi ngeen reyal ma ko ndax balaa ñuy révolté ak tubaab yi bu Yamar deewulee rek dafa lay sonnal mais jabar gi nga xam ne moo ko Sidiya bokk ndey gille moo ko wax jëkkër ji avant peloton bi di ñëw jëkkër ji jël ay bagages daw dem ronq kër ndeyam ba fas yi ñëwee fekk ko njànge fekk na gaal gaa ngi dem ka nga xam ne moo doon amoon peloton bi ñu koy wax Jaaliga Mbay sa Njaay mooy généralu Sidiya dem ba ci dex gi saaga Yamar ni ko garmi du daw bu mu la fekkoon naa la def nàngam Yamar dem ci lu nu fab soxnaam soosu ñuy wax gille fab ko jël ko dem may ko beneen prince Loggar xam nga ñetti famille la pour mu def alliance mu fab jigéenam boobu gille may ko benn prince Loggar bu ñuy wax Sayu Mbóoj léegi nag Sidiya Sayu Mbóoj boobu xam nga Loggar la léegi Sidiya léegi def boppam brak fab Sayo def ko këcc def ko premier adjoint ñu def nag benn coalition bu rëy ak seen armée léegi armée bi encercler Richard Toll encercler Dagana encercler dagg télégraphie benn tubaab mëntul génn tubaab bu dugg ci dex ñu fetal xeex bi metti loolu ci la nag fédéral bu géwee gouverneur Valère kon envoyé fa ñetti colonne militaire ak seen canon ñu dugg biir Waalo dëkku Ndeer Foos Ñiij yëpp tubaab bi lakk fépp fu ñu xam nit Sidiya nga ñu lakk xeex ak ñoom xulma xeex bu metti xeex ak ñoom Richard Toll xeex bu metti ci benn béréb bu ñuy wax caabax léegi ñu koy wax teen Sidiya ci la Sidiya nag ni il faut que ma dem waxanteeg Alburi Njaay waxanteeg Lat Joor pour que ñooñu ñu ànd ak man ñu def benn coalition bu rëy comme ça ñu mën xeex ak tubaab bi donc Sidiya ni leen tubaab yi seen bopp duñ bëgg a nangu yow Lat Joor maa lay bind lettre bi amuñu jàmm ak tubaab yi dama la bëgg a wax ni la tubaab yi noonu nit ñu ñuul ñëpp lu te duñu bëgg nangu Afrique donc Sidiya xelam dépassé na sax Sénégal xam na lu tubaab yi bëgg xamoon na lu tubaab yi coloniser Afrique yëpp lu mu bëgg mu bindaat beneen lettre Demba War ak frère am ni ko il faut que nga ñëw ñu daje ñu def benn bloc pour que ñu mën xeex ak tubaab yi bindaat beneen lettre le 12 juillet 1875 mu bind ko Alburi Njaay mu ni ko ñu ngi lay yëgal ni Alburi yow tubaab yi nit ñu ñun ñëpp lu ñu bañ. lettre bi la bind le 12 juillet 1875 Lat Joor le mobile de ma lettre est de vous rappeler les termes de celui du 23 juin 1875 bi ñu koy fàttali lettre bi et vous rappeler ensuite que la fraternité qui a toujours existé entre nos grands-parents nous devons la maintenir et la consolider pour le bien de nos peuples. Les Blancs sont nos ennemis les plus redoutables et je n'entends pas laisser nos peuples à leur merci. C'est pourquoi je veux quitter mon pays et me rejoindre à vous pour qu'ensemble nous formons un front de libération nationale. Donc lettre bi la ko Sidiya wax ni ko dafay ñëw fekk ci Lat Joor. Lat Joor ci boppam mook Sidiya bokk jamono mook Alburi bokk jamono mais amul benn résistant sénégalais bu rey tubaab lu Lat Joor rey tubaab amul benn résistant sénégalais bu fetal tubaab lu Lat Joor fetal tubaab seen xare ngi gis seen xare Looro seen xare bu ngi def Mexe yëpp Lat Joor ay 90 morts 60 morts amul benn militaire sénégalais soldat sénégalais ba nga xam ni mas nga guerre tubaab bi xare ñoom fetal leen fetal bu leen Lat Joor fetal donc place Lat Joor kenn mënu ko dindi ci résistant ak ku mën xare. mu demee Gabon
moom dafa amoon mathématique man jàngale mathématique Gabon jamono yooyu tubaab yi jàngul matelot yi ak soldats yi Sidiya toog fa nekk déporté mais nekk professeur soldat tubaab yi fi nekkoon yëpp leen di jàng fort mathématique ci la nag la gouverneur ba ñu fa nekkoon ñëpp daal bëgg ko lool ndax ñoom mësuñu gis benn nit ku ñuul ba nga xam ni am na bii xam-xam ci la nag ka nga xam ni moo doon commandant supérieur ba nga xam ni moo doon gouverneur Gabon ñu koy wax le capitaine de frégate Codière ak médecin bu ndox Bétition di xaritam ni daal léegi il faut que ñu defal ko këyit bindal ko ni Sidiya xel mi neexatul pour que déportation bi ñu delloo ko Sénégal mu faju ci comme ça mu ñibbi boobu dara jotu ko mais comme ay xaritam nu woon ñu defal ko këyit bu ñu ko defalee këyit bi nag bind ko jox ko ni ko il faut nga dem Sénégal mu yéeg ci benn gaal bu ñuy wax le Loiret bu mu ñëwee le Loiret ñëw ba tolloog Gorée gouverneur bu fi nekkoon ñu koy Brière de Lille ni leen bu mu wàcc Gorée bu mu sax teg tàng bu suuf gaal gi leen toog ba gaal gi buy dellu yóbbuwaat ko ci noonu nu famille Sidiya delloo ko Gabon et bu mu delloo Gabon daal ki lu wax daal ni le 26 juin à 23h fekk nañu ko mu nekk ci biiram fet